kon xam naa dana teel a ubbi antenne bi ngir ñi nga xam ne ñoo ngi may toppata li leen itteel mooy xam tabixa bi wala ñu bëgg a xam biddiw bi wala ñu bëgg a xam xeeta sarax yi nga xam ne nii moo gën ci ñoom insha allahu rabbi ñoom itam danañ fexe ba lépp loo xam ne nii rek bëgg nañ caa gindeeku insha allah rabbi ñu mën caa gindeeku ndax xam ngeen ne day xam-xam day lu am solo loo xam ne nii nit ki bu fekkee gëmul xam-xam pour mu mën caa jariñu dëgg dana jafe kon xalaa kulli haal il faut nit ki gëm xam-xam xam lan mooy xam-xam waaye xam-xam booba mu mën caa jariñu naka la ciy jariñoo mooy fexe ba gëm lañ ko wax xam lañ ko wax waaye itam concentré ci li nga xam ne nii moom lañ ko wax bi si jiitu mooy yàlla sa borom subhaanahu wa taala dafa wax ne dama wàcce doomu aadama ci kaw suuf ngir ñu représenté ma fi maanaam ngir ñu wuutu yàlla sa borom subhaanahu wa taala ci kaw suuf kii wuutu yàlla sa borom subhaanahu wa taala ci kaw suuf dafa am lu tax ma wuutu ko fi mooy lan mooy fexe bay di defar nekk ab defaraa kon moo tax yàlla sa borom subhaanahu wa taala wàcc ñu si waaye itam nekk koo xam ne ni itam du yàq ndax xam ngeen ne yàlla sa borom bi subhaanahu wa taala su jëlee doomu aadama séddale ko ci xaaj yi ñuy waaj a wax muy naari yu turaabi yu xawaay yu maay yu sawara suuf ngelaw ndox waaye itam mbokk yi xam ngeen ne buñ ne naari yu turaabi yu xawaay yu maay yu muy sawara suuf ngelaw ndox dafa am ñoo xam ne ni seen tabixa naari yu la maanaam muy li nga xam ne ni mooy sawara ñi nga xam ne ni turaabi yu la muy suuf ñi nga xam ne nii xawaay yu la muy ngelaw waaye ñi nga xam ne maay yu la muy ndox loolu moo waral nga gis léeg-léeg doomu aadama takk soxna wala bëgg dugg ci mbiram soxna woote ne damay seetlu bëgg leerlu ndax soxna si nga xam ne maa ngi ciy dugg gën ci man wala gënu ci man léeg-léeg nga dégg ñu ne ko soxna si de gënul ci yow te am na ñoo xam ne dañ ko teg ci xam-xam mais am na ñoo xam ne dañ ko teg ci cadre xam-xam ci lan lañ koy teg mooy ci tabixa yi yow sa tabixa suuf la tet yow sa tabixa ndox la ñu ne ànd ngeen may faral di wax ne yu ni mel nañ ko muy tundi ko bu baax a baax waaye teg yëf ci cëslaay maanaam fexe ba xam lan mooy xam-xam bu wér xam-xam bu wóor boo xam ne nii mbokk yi danga ca mën a jariñu bëri waa na koo xam ne nii ma nga am alal ju dul jeex wala alal joo xam ne ni jàpp ne du jeex lan moo tax mu jàpp ne alal ju jeex yor na ay milliards waaye moom jàpp ne gannaaw am na alal lépp lu mu bëgg rek bu fëggee loxoom yuutu ko dana ko jote mu ni man kat soxna si taaru na lool gis naa ne mel na war a mel waaye gis naa ne bari nañu koy yóotu man kat danaa fexe ba jot soxna si teg ca loxo waaye moom bëgg-bëgg la jiital waaye jiitalul xam-xam fexuute xam yoon wi mu jaar fexuute gindeeku ma ne ko déedéet loolu du xam-xam xam-xam mooy lii mu bëgg naa ko yóotu naa fexe ba jot ko teg ci sama loxo jël ko man ko jariñoo waaye du yem ci jariñoo ko kese waaye dana fexe ba man caa jariñ waaye kooku su boobaa jomba ñaaw lay jaay lan mooy jomba jaay mooy man ka danaa fexe ba comme am naa alal lu ma yóotu jot ko du jiital xam-xam waaye bëgg-bëgg ak man lay jiital su boobaa bu fekkee soxna si ñëw na te ñoom ñaar seen tabixa yi seen rawxaan yi àndul su boobaa lam yoroon ka day mujj di ruus ba jeex kon ma ne loola nekkut loo xam ne nii lu gën la ci ki nga xam ne nii nee na moom dafa am alal waaye dafa bëgg ak yokkute su fekkee ne soxna si yéen ñaar seen wërsëg dëppoo na alhamdulilah boo ci duggee wërsëg wa day gën a dolleeku bu baax a baax day dolleeku zaayiran wa baatinan maanaam day mel ni tey beree almet bu ñu ko sànni ca mbooy ga ab amam day gaaw lool waaye bu fekkee ne yow si jëmm dangaa nekk ci misaal suuf waaye suuf soosu ndox la waaye ndox ma koy fekk si itam bu ñëwee ndox moom da koy yàq waaye nekkut ndox moo xam ne nii day jëriñ gàncax gi xam nga léeg-léeg yàlla ci suñu borom subhaanahu wa taala wàcce am ndoxam barab yii sax ñax mooma naat lool saa yu ndox wàccee ñax ma day gën a naat ba jur ga mën caa jëriñu waaye jur googa sax bu loofoon day mujj loppanti ko
ndax lan ndox ma wàcc. kon ñu gis ne ndox mooma yemul rek ci jariñ la nga xam ne ni mooy gàncax ga muy ñax ma waaye dafa jariñaale jur ga waaye yemuñ ci jariñ jur ga waaye dafa jariñ borom jur ga ndax juróom nga xamoon ne moo lompañ jur googa kat mujj na lompañtiku mujj na suur waaye borom tey bu ko bëggoon a jaay da koy mën a jaayee par rapport ak lam daa ko jaay bu njëkk ndax ak jur mën naa loppoñ bu lompoñee buñ ne la tey fay naa la 100 000 da nga koy bëgg jaay ngir bañ mu dee ci say loxo waaye nag bu demee ba lompañtiku tey buñ la fayoon 300 000 day baax ci yow ndax sa poche day douze bu fekkoon ne tey 100 000 nga ko jaay yokk nga ci yeneen 200 000 sa avantage day ñëw foofu li ma bëgg wax mooy xam-xam dafa am solo ci nit ki li muy def. waaye bu fekkee ne nag bi tey dafa lompañ maanaam dafa yooy ñu baal ma nag bi dafa yooy waaye nag ba mu yooyee ba nga ñëwee joxoo ko ñax mu ko mën a jariñ waaye danga koo jox ñax moo xam dafa ànd ak poson su ko lekkee ak dee sax moo ca topp waaye nag woowa du mujj loppantiku kon loolu du xam-xam bu lay jariñ bu fekkee ne nag wi dangaa fexe ba ñax mi may lekk man koo jariñ am vitamine dana la jariñ dana jariñ na ko waaye dana jariñaale sax ka koy jënd ndax su ko jëndoon ci ak lompañ dana ci ferewaat xaalis bu bari nag woowa door a taxaw loola mooy yow miy dugg ci soxna te soxna si nga xam ne soxna si kilifa la xàmme woo ko xàmme woo soxna si jot takk la walla bariwaa na soxna soo xam ne da ngay dégg ñu ne soxna si kat fararab moo koy yàqal ñaare ku ñëw di ko song si day mujj faatu wala sibilaa wala ku ñëw di ko song si soxna si mën na la wax d'accord bëgg naa waaye bu demee ba ci biir soxna si day rikkile lan moo tax muy rikkile mooy rab wa ànd ak moom yow nag ñëw nga jaay jomma ñaay ngir xaalis nga ne bëgg naa may leen ma man mën naa koo faj fekke na rab wa nekk ci yow rab wa ak coxaram moo tax du la may dara déedéet rab wa mën na laa fiire sax dem taal sa magasin te lang daa xëy di am ci magasin boobu lay bàyyee ko waaye far na tàkk problème yi commencé am rab wa mën na laa dikkee soxoree la soxna si jam la paak allahu akbar wala yow nga fere ci soxna si jëndal ko lalu 200 lalu 1 500 000 wala lalu 2 millions wala lalu nangam du seer defaral néegam ba mu baax soxna soosa xëy na la may ma sama baat maa bëggoon bëggatuma lan moo sabab loolu muy dangaa jëfte li ngay jëfte ko ci xam-xam nit ki lépp loo xam ne ni yaa ngi koy def te tegoo ko ci xam-xam ak ricc dongo moo ci mujj am ak ricc ndax li ma la wax léegi ne la dugg nga ci soxna financé nga ci ay millions yu bëree bëri ngir taar jàpp ne bu ñëwee dana toog fekk ne amul mujj sëy ba mën na am njëlbeen waaye amul mujj te lépp loo xam ne nii doomu aadama kat mu ngi koy lijjanti te amut ak mujj loola mën na koo bàyyi mën na koo moytandi ko ut la gën ci moom te am ak mujj waaw ut la gën ci moom te am ak mujj parce que ak mujj mooy lépp ak mujj mooy lépp moo tax ma ne la nit mën na ñaaw jigéen mën na ñaaw lool waaye comme yaa ngi cee dugg ci mbirum ni saw mbirum soxna waaye bëgg caa jaamu yàlla bëgg caa am ak yokkute da ngay fexe ba xam ndax yéen ñaar ñi sëy ba am na mujj wala amut ak mujj waaye soxna si itam bu fekkee ne ñu bëri dañ dag wut si mujj ñu dem ba mënutuñ ko jot yow nga ñëw jaay jomba ñaaw génn sa xaalis bëri jot ca itam ndax soxna ca la nga bëgg si moom man nga am wala mënoo ko am ndax am na ñoo xam ne rab ba leen di yàqal moo waral nit ki jaare ci yàqule am na soxna soo xam ne boo ci duggee feebar rek ngay nekkee feebar doo wér tey doo wér suba doo wér gannaaw suba soxna soosa lan moo la si mën a musal gannaaw ba nga ci tàbbi loolu day aajo nga woote ñu xam soxna si aw turam xam santam xam saw tur xam saw sant man la caa dimbale teg la ci ak ci parce que tey exemple bi ma si joxe mooy bu fekkee damaa nekk di def émission tey numéro bi ma jox xamoo ko mënoo maa jot waaye bu fekkee dangaa bëgg ñu dégg jokkoo
ngay wax ma lay dégg nga di ma dégg ma di la dégg da ngay jaar ci numéro bi ma joxe loolu exemple la ci li ngay wax ne lan laa mën a def ba soxna si nga xam ne dafa am rabu soxar raboo ba yàq yi muy def man ko bàyyi wala ba fekk yàqalugul itam te tam commencé la yàqal mu bañ laa yàqal loolu lu yomb la mooy da ngay fexe ba jokk ñun 88 628 53 53 wallahi mbokk yi bari waa na koo xam ne nii ma ngay dugg fu ne faju lu ne ma ngi koy jéem a faju waaye wérul ndax la mi faju ak la ko dal bokkuñ maanaam dem ci Modou Ndiaye ne ko dañ maa liggéey fekk ndoxam siti mooy sa problème wala nga dem ci Samba Ndiaye ne ko dama am farro bu ma yàqal fekk hémorroïde mooy sa problème du sotti dangay fexe ba leerlu xam sa tawat lan mooy sa tawat lan moo la daal nak ngay def fa tawat soo itam mën a dañ mais xam nga ko sa tawat bëgg yow kere ne nanga moo la dal di yàq sa xaalis di faju loo xam ne dëllu doo wér moo tax seen émission Hilmul Asrar di ci gindeeku day am solo trop ci doomu aadama bi moo tax ma termine rek lu jëm ci wàllum soxna si dugg ci beneen point muy soxna si soo amee rab boo ca duggee lu ne mën na la caa fekk lu ne mën ngaa feebar mën ngaa ñàkk saalal sa kër mën naa lakk sa wërsëg mën naa wàññeeku sa wërsëg mën naa ruus ba jeex mën ngaa xëy ñu jam la paaka ñu ray la agressé la lu ne fekk na rab ba moo lay soxoree moo lay fiire gam lay def nag moo tax lu ne mën a jaar ci yow waaye damay wax ne lu mbir mucc ne nag dafa am sabab xam nga sabab dafa am mooy mbir mi lii ko sabab lii ko mën a dindi waaye lépp loo gis yàlla ko dogal waaye yàlla dafa teg ay sabab yooyu nag mooy waral mbir mooma mën a doxee nii ak nii kon nit ki sax damay wax ne yàlla sax borom subhaanahu wa taala yëg doomu aadama xam ne doomu aadama andiwu ko ci kaw suuf nii rek lu ko neex def lu ko neex ba waaye yàlla fonk gi fonk doomu aadama moo tax su la bëggee wan mel bi sax da koy jaare ci gént message la ko envoyé la ko message nga tëdd ba guddi gént am xar sa biir kër nga xëy naan sa waaye man jaaxle naa de man am xar laa gént sama kër seetit waa Bàcci Njaay lii xar mi lan la Abiba xar mi lan la man daal xar mi ma gént sama kër seetit man mbaa damay waaj am alal fekk yàlla da la envoyé am message yow loola xar sa biir kër xar ndax lan kaaraange ay yàq-yàq yu fa am wala yu fay waaj am yàlla bëgg la saa musal xam ni xara ku leer il faut nga yow am xar ngir mu mën laa musal ci yooya wala nga tër am xar di ko rendi fekk na dañ la koy def loolu noona maanaam damay wax ne message bi mën na ñëw leer ci yow waaye mën na ñëw bañ a leer ci yow waaw leer gi mooy lan mooy na nga ko war a doxale yépp wan nañ la ko xam nga ko yaa ngi koy def wala ñëw na gis nga ko mais xamoo ko gindee koo ci ndax xar mi nga gis xamoo xar mu ñu war a rey la wala xar mi danga ko war a yeew wala xar mi danga ko war a joxe wala danga ko war a jox kilifa seet moo tax gént lu am solo la ci doomu aadama buñ di sàgganee gént déedéet mukk gént dara rek man daal sa waaye damay gént man sama gént yi daal léegi man damaa jaaxal waa gént yi lu mu lay jaaxale fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun noo koy def moo tax ma bëgg ñi am ay tawat ma ñuy bàyyi xel bu baax xam naa atam ren mi danaa ci ànd ak yéen incha allah rabbi indi leen ci ay sarax ci saraxu at mi ndax jotuñ ko woon a wax jotuñ ko woon a def saraxu at mi day am solo waaye itam tabixa bi rek tegtale woon ne man sawara laa rek tout le temps saraxu sawara laa war a saraxe
wala saraxu turaa bi yem ci, mais dafa am foo xam ne danga fay toll saraxu aajo nga yittoo aajo maam lan mooy aajo mooy aajo bi ngay lijjanti mbir mi ngay lijjanti nag ngay def ba loola mën a zaafaraw yow déposé nga ay dossier 1 mois wala 2 mois wala 3 mois maanaam pour nga am la nga bëgg day jafe loolu nag da ngay fexe ba mën a xam yan sarax ngay def wala yan cangat insha allahu rabbi waaye lijjantoo yooyu yëpp tey damay waxtaan ak benn soxna ajartu mu naan ma génn kilifa da doon ko wax naan ko alxuraan daa yéex ma ne ko alxuraan daa yéex mënu ma ma ne ko ndax da koo war mënu ma neen daal daa yéex ma ne ko gis nga nit ki fi nga toll yàlla foofu la yàlla di toll parce que dafa am ci yoo xam ne xeetu jinn la maanaam ku mel ni Seydina Ousmane tey di wirda benn wirda jinne lu ci mel ni exemple yaa masaral jinne waleen si inistataxtumoo waaw yaa masaral jinne waleen si inistataxtumoo wala ma àgg ba ca jeexantulaay ba yaa masaral jinne waleen si inistataxtumoo an tanfusu min aqtari samawati wal ardi waaye yaa masaral jinne waleen si bu fekkee dama ko wirda ba jinne ñëw wuy si ma ñu baal ma mbokk yi jënd jooje bu mu wuysee lan lay laaj ban sarax lay laaj su ñëwee lan la indaale naka laa war a xam ne jënd ji lii la bëgg wala lii la indi ba ma mën a def loola ngir ñun ñaar ñu ànd nekk nii nga xam ne tey bu sëñ Abib bu bëggoon a jógee ci rési bi jaar ci porte bu ñëw jinn ji damay daal di xibaar ne ma sëñ Abib mu ngi ñëw waaye nangam la sol wala mi ngi waajee woote téléphone waaye nangam mooy yitteem mu daal di wootal nga ne ko sëriñ bi dàll yooyu nga jëndoon démb wala bërki démb ma saraxe ko bu ko solotee mu ne Seydina Ousmane man lu may wax nii pourtant man daal di bërki démb laa ko jënd mu ne ma saraxe ko lu xew waaye bu ko saraxee rek yàlla mën na koo dimbal fekkee na am na tawat bu doon ko waaj a dal waaye sarax ba mu sarax daal moo tax mu daj lu waral loola mooy jënd ji may liggéeyal moom ak xibaar léegi par rapport kii yor benn turu yàlla yaa latifu yaa latifu yaa latifu di ko liggéey 129 2 fois par jour yaa latifu yéexe bënn wala mu tëdd mu koy laaj ay sarax xamul sarax yooyu wala jéemut te def sarax yooyu te naan daa yéex par rapport ak jënd ji la wax ne la tural ma dara nga reyal ko ak ginaar ba nga ko reyalee ginaar ga mu commencé la defal li nga bëgg nga ne dafa gaaw sunguf dafa gaaw xanaa xam ne am na ñoo xam ne ñu ngi naan sunguf dafa gaaw waaye dañ ci am problème parce que danañ dem ca àll ba di wuti garab mais garab ga xamuñ ban bis lañ fa war a dem ban heure dañ fa war a dem naka lañ ko war a nuyoo yan xeeti couleur sax la bëgg ban xeetu yëri la war a sol wala ban melukaan wala naka nga ko war a nuyoo ndax da nga yem ci naam ñas wala naam lay wala da ngay jàng fàtte boole ci wala da ngay tibb ab sarax yóbbaale ko soo àggee neexalee ko tëgtalewul ne garab ga day lekk waaye garab ga dafa am benn rab bu fa nekk te rab booba loolu lay bëgg tey boo jugoon nga ne man kan maa ngi bëgg dem ci benn rajo bu ñu wax Assalaamy ñu ne Assalaamy kan mooy technicien ba ñu ne Habibou Thiam nga ne man bëgg na ma benn vidéo boo xam ne dañ ma koy montasal wala benn son wala benn audio maanaam benn bande annonce yaa xam la nga bëgg waaye ci wàllum informatique la fekk na yow kii xam na ko waaye kii xamul sëñ Abibu jërëjëf sëñ Saliou maa ngi lay siyaare bu baax a baax sëñ Saliou alma sa téléphone waaye ma am lu ma xool taarkaan la jàpp ci rek mu ne dugal xel kom xéwal dugal ci da nga bind xel kom xéwal da nga gis cabine médicale xel kom xéwal ma xool commentaire yooyu ba xam ñoom lu ñu laaj ndax retour bi dafa des ñëwal caméra bii la caméra bii mooy nit taarkaan la mu ni
taarkal waaw moom garab ga lan moo tax mu gaaw mooy lam neexalee rabo moo bëgg loola. mi ngi mel ni tey Baye Saliou Ndiaye woor ba ngoon jot nga romb ko xam ne kii dafa woor nga yëkkati benn 1000 francs ne ko sëñ bi ndogoo ci yàlla xam ne diir ba mu ndogu ba keroog mu nopp xelam du génn ci yow te lu mu la ñaanal yàlla koy nangu ndax waxtu wi ñuy dog nit ki ko woor ba ngoon jot muy dogu lu ñaan ci jamono boobu yàlla saa borom subhanahu wa taala koy nangu waxtu wu ñu nangu ñaan la rawat na ki woor nga yëkkati dara jox ko kon kooku du la fàtte déedéet ndax yëkkati nga teraanga jox ko waaye kooka su ëllëgee boo ko romboon fenn wala mu romboon fenn sax di la nuyu yow si jëm mën nga bañ a xàmme waaye moom dalay xàmme ndax lan teraanga jam ko defaloon dama ko def yàlla doo ko tax kon loolu loo am solo la. waaw jërëjëf sëñ Habibullahi moom mag ñuy topp ca YouTube ba waaye jërëjëf mboolem koo xam ne ni yaa ngi ñu topp ci cabine médicale Xelcom xewal xam naa mu mel ne 35 jot na ci kanam tuuti incha allah rabbi dana yëkkati jëlaay bi waaye ñu xool téléphone bi 88 la 628 53 53 88 628 53 53 wala 33 77 900 13 86 77 900 13 86 incha allah rabbi mooy yoon yi nga xam ne ci ngeen di jaar jërëjëf Serigne Saliou ci liggéey bu am solo bi waaye taarkalla mu ni image yi mi ngi baax taarkalla kon fekk na teraanga jëm ko defaroon mooy yow ba nga koy def yàlla doo nga tax waaye bu ëllëgee boo ko romboo fenn moom dalay xàmmee donte yow mën ko bañ a xàmmee ndax ba nga koy def bàyyiwoo ci xel mën ngaa yóbbaale bisimilah waaye yow bàyyiwoo ci xel waaye moom bàyyi na ci xel kii moom ma defaroon nangam safaan ba itam noonu la amee partagel bu ko defee gars yi topp ci mën caa jariñu ndax ba nga koy def yow yàlla doo nga tax na ngay def moom bàyyiwu la xel wala yow bàyyiwoo xel waaye ëllëg fa mu la gis da lay xàmmee safaan bi itam noonu la mel boo defee safaan bi itam su ëllëgee yow bu fekkee da nga am masko woon kar ko dóor ko ay martu dóor koy jaasi nangu alalam foo gis da nga xam ne kee la mais moom mën na la bañ a xàmmee waaye nag ëllëg du raw sëriñ Jiili Mbàkke imaam maa ngi koy nuyu di ko siyaare damaa mos a teewlu benn xutba muy wax ne sàcc moom gëm na ne sàcc du raw day rëcc dégg bi mu ne moom gëm na ne sàcc du raw waaye day rëcc sàcc du raw day rëcc tabarakalla kon loolu lu mat a bàyyi xel sàcc du raw day rëcc kon sàcc itam bu ci rëcc buñ la jàppee rek mën a ànd ak yow ñu xool keneen ci téléphone bi 88 la 628 53 53 88 628 53 53 88 628 53 53 wala 77 900 13 86 77 900 13 86 mooy yoon yi nga xam ne nii ci ngeen mën a ànd ak ñun incha allah bi su ko defee ñu ànd ak yéen ci leeral gi 77 la 900 13 86 77 900 13 86 xam naa léegi ma yëkkati jotaay bi waaye ñu bàyyi xel ne daal man ngaa wutee garab googa lañ cee bëgg mu gaaw a sotti ma ngay aju ci la nga ko wuteel la rab soxla te rabu garab googa moo ko soxla nga yóbbaale ko naan man lii laa nuyoo garab gi fekk nuyoo garab gi waaye rabu garab gi nga ko nuyoo dara jubu ubbi la ay buntum ba loo ci bëgg mu am koñ bu ci ne côté bu ci ne wet gu ci ne mën naa caa joxe exemple yu bëri waaye li doon gën a neex mooy mbokk yi di ànd ak man ci téléphone di ma posé ay question fu la neex xalaatal nga ñëw laaj ma moo xam ki am hémorroïde la naka lay manifesto ki am siti ki am estomac ki am asthme ki am góor gi nekk ci néegu sëyam maanaam yor soxnaam ñu yéex a am doom wala ñu dëkkee coow wala yéen a moom émission bi woote leen waaw kon ñu bàyyi xel daal jotaay bi incha allah bi yeneen jamono dana continuer damay mujj sax taxawlu fii ndax 2 heures jot na te am na itam yeneen yitti bu war a def te suñu technicien itam dama leen yërëm lool ndax ndeysaan tey benn plateau spécial boo xam ne nii doon nañ ko amal muy wàccaayu Kazu Rajab kon santaan ñëpp gërëm ñëpp rek su ko defee di leen jéggalu te di leen jéggal incha allah bi di wax ne danañ gën a ànd ak yéen bu baax a baax ci plateau yi
ci waxtaane fekk nit ñi gën koo bàyyee xel waaye di wax ne am nañ ay lii yoo xam ne nii suñuy garab dafay am ngeen bàyyi ko xel man faa demee dem di weccee ko garab yi ba jiitu mooy route du syndicat ci kër Sëñ Assane Fall gi foofu suñu place fa la ne muy commune Xelcom Xéwal foofu la suñu siège ba ne incha allah bi mën ngeen jaar ci 75 440 93 70 75 440 93 70 ci soxna Jaara Tambidou wala ci en face jumaa ji kër Sëñ Damat ñu ngi koy ñaanal yàlla saa borom saa taala yërëm ko te jégal ko xaaree ko àjjana yi gën a kawe xam ngeen ne bu yàggul noppalu foofa yéen a ngi fa fekk sëriñ Seexuna Ñang wala sëriñ Wilane muy sëñ Fallou Wilane en face jumaa ji garab Xelcom Xéwal am na fa bu dee fële ci saar yaay itam Fallou Wilane wala Mohamed Wilane am na fa waaye itam ci Kédougou dala ton sëriñ Limaamu Wilane yor na suñu garab waaye fële ca Bakel dëkk mu ñu wax Koungheul Mohamed Sourang yor na suñu garab waaye bu dee diwaanu Ndakaaru sëriñ Xaadim Lay Parcelles Assainies yor na foofu suñu garab waaye bu dee ci dëkk bu sell bi ba léegi di Touba garage bu bees ba Abdou Sakor Diop soo duggee ci garage bu bees ba sa loxo ndeyjoor rek boo laaj ci Abdou Sakor Diop moo yor fa benn cantine de jaay ay yëre yor na fa garab bi waa Xelcom Xéwal moo tax na jàppale nga doxantu ba fii ci 28 bi ci palaasu Cheikh Touba maanaam ci gannaaw palaasu Baye Xéwal rek ruq boobu noonu nga laaj ci Cheikh Touba su ko defee boo demee foofu incha allah bi garab waa Xelcom Xéwal am na fa danga ci mën a fàggu mais wax na nag du garab yëpp lañ jël partage ko ci penc mi waaye dafa am ci garab yoo xam ne nii ci place ba rek nga ko mën a amee muy kër Sëñ Assane Fall fële ca route du syndicat xam naa lu yàggatu dara sax incha allah rabbi fii ci Assalaamiya garab yi waa Xelcom Xéwal dana fi am incha allah bi su boobaa tamit da ngeen ko mën a am ci 76 241 85 60 incha allah rabbi xam naa lu yàggatu dara rek ba soobee suñu borom danañ fexe suñu liggéey continue ndax fan yi newoon ci ay tënku-tënku rek ne ci ay yitt xawoon xal lool moo tax waaye ba léegi ci fàllu ba marché Ocass dañ ko mën a am incha allah rabbi waaye itam fu ci mel ni penk jumaa ja ci Abdou Assis Suwaaj incha allah rabbi xayra de ci Baye Lemine Gueye da ngeen fa mën a am garab bi waa Xelcom Xéwal incha allah rabbi wala ba léegi rek 77 861 53 25 su ko defee ñu orienté la 77 861 53 25 ñu orienté la incha allah rabbi danañ gën a yaatal suñu liggéey bu baax xool itam bis yi nga xam ne nii dañ koy faj rab nga xam ne moom ñi yor rab rek bis booba rab la ñuy faj ñi nga xam ne itam ñooy seet bis boo xam ne spécial seet la waaye si des yëpp danañ mën a jël ci seen rendez-vous incha allah rabbi ci wàllum ndoxu cité ak ay hémorroïde ak ay estomac asma ak lacca aju incha allah rabbi bu dee ki rab jàpp ki dem ba yenn ay dàllam di doxe yor ay sagara yooyu moom duñ ko faj mais ki nga xam ne nii day faral di tiit guddi wala rab di ko yàqal wala moom sax rab ba nam ko yàqale mooy day faral di kiris wala mooy faral di wax ki ma gën a sawar nag ki ma gën a sawar ci wàllum rab mooy ki nga xam ne tey bu toogoon fii day waxtu di tudd ay tur insha allah rabbi ñu faj ko ci diir bu gàtt rab yombuluma ko rab laajuma ci ay comp ça n'est pas ci rab la may laaj su dee rab dafa ñëw di laaj saraxu ginaar dong ginaar ko wala li defal bu ñëwee di laaj nag lañ lay laaj booy laaj gëléem lañ ci rey maanaam la ma laaj bu fekkee lu ñu rey la bu fekkee lu ñu may weexal la damay wax ne sarax léeg-léeg mën ngaa dem ci sëñ Abibu mu lay ñaanal ne la joxeel saraxu nag nga ne ko ndax dañ koy rey wala fekk na du lu mu war a rey di ko joxe wala leneen déedéet waaye day fekk ne moom si jëmmam rabo moo ko laaj wala gis na ne loo koy weexalee la ngir mu nekk kaaraangeem man koo porté soo ba mën a songoo ak rab wi mën a xeexe moom mën a dindi li na ci yow am na ñoo xam ne nag tur deret li laaj loolu ay sewal la tey mun xaju fi waaye incha allah bi beneen yoon dañ ko gën a leeral bu baax a baax xam naa liñ bëgg a wax lépp xajut ci benn jotaay waaye bu soobee borom bi subhanahu wa taala danañ ko gën a yaatal bu baax ci seen YouTube bi nga xam ne nii dañ koo kere ngir
waxtaane lu jëm ci wàllum xam-xam rek ak la ci aju moo xam ndoxam siti yi la hémorroïde yi tawat yi moo xam ñax gu ci ne ak ay njariñam wala garab yu ci ne ak ay njariñam wala leen ci tawat doomu aadama yi wala ay yoon yoo xam ne dañ koy leeral ci wàllum xel mën a jum xam-xama biddiw yi lan mooy bisam yan heure lay dugg yan heure lay génn nit ki itam bu génnee lan la ci mën a jaariñoo incha allah rabbi kon ñoo leen santaat di leen gërëm di leen jégal te di leen jégal di wax ne lu ci jublu ne ci borom bi la subhanahu wa taala waaye lu ci dëng lu ne ci mën a ci gàtt xam-xam asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu seen mbokk la seen xarit Seydina Ousmane Ba Sëriñ Saliou ci wàllum waxkaay gi waaye suñu Habibulaay nekk loo ñu ci wàllum xarale gi lëkkali woon ñaari seen yi muy Xelcom xéewal kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client am lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey